xam ni yéenay topp Wërna Média TV ñu ngi leen di bëggee di leen ziare bu baax a baax waaye tey ñu ngi fii ci gala bi nga xam ni ci teere yoonu ndam lañ koy defee lutteur en activité ak anciens gloires yi waaye bis bi nag dañ koy jël tuddee ko seen xarit seen mbokk seen am di jàmm seen baj géwël moom lañ ko tuddee bu ñu nee Alaaji Lay di gisee kenn dootu ko présenté ndax boo nee doomu Mbàkke rek Alaaji Lay di gisee nga ciy teg ndax ñoom ñaar ay simo lañ comme Mbaye Gueye fa ay gisundu sax bu ma neexee mën naa ko waxee noonu waaye ñii raw nañ noonu ñii dañoo bokk ndey bokk baay Alaaji Lay di gisee ñu jël bis bi tuddee la ko ban yëg-yëg nga ci am. waaye yëg-yëg bi ma ci am mooy ñu bokk lépp ñu bokk teen ñooy laxasoo ak goñ yëg-yëg boobu laa ci am parce que nag dara gënta neex kenn bokk milieu bi bokk lépp ñuy def lu mel nii daan ne yow lan ko jox loolu mbégte la ak fierté di nuyu waa Mbacke ak Touba di xam ne Mbacke ak Touba benn la kon yàlla def jàmm ñu ànd ak suñu jigéen nag moom it ñu tudde ko bis muy Marème Fall di suñu lépp di nit ku baax di jigéen ju baax bu ñu ànd ak moom ñëw wuy si leen loolu am na solo li ñuy wax mooy yàlla def jàmm ban di ko defaat ay ati at bu boobaa dina gën a mucc ayib que nii ndax loo gis lu ne rek wàññi ci benn la commencé mais yàlla def jàmm kontaan nañ bu baax di wax ne nag aussi ñu ne am nañ bis bu ñuy waaj. waaw mu mel ni biñ ne Alaaji Lay di gisee lañ ko tuddee kenn neewul lu tax parce que tambour major bu mag bi ba jëwul Mbàkke buñ ne moom lañ jagleel bis mel ni kenn neewul lu tax lan moo la may loolu Alaaji Lay di gisee. waaw mais déggoog say bokk rek ak déggoog sa waa dëkk parce que loolu moo am solo bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ñun Mbàkke la ñu am ak Touba ñun lu waay mën a soxlawul dara ñun Mbàkke ak Touba rek doy na moom la ñu bëgg moom la ñu gëm guddi bawal fu ñu mën a demit bawal rek la moo ñu intéressé feneen intéressé wuñu moo tax ñu yam bawal di def nag loo xamante ne bi chaque année dañ koy def ne ren da jaarawati ñuy woote bis le 5 décembre. waaw foofu laa bëgg ñu ko taxalu mu mel ni am na looy waaj le 5 ak le 6. loolu lan la. loolu après lay doon ku ñëwut dootoo ñëwaat. waaw mais doo compal mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp Wërna Média TV bëgg a xam le 5 ak le 6 parce que dañuy dégg le 5 le 6 rek. te comprendre gu ñu. waaw le 5 le 6 décembre. waaw déggoo ma ne la ku ñëw nga waaye ku ñëwul dootoo ñëwaat code la. la ilaha illallah ay waay déggal ma lii noo géwal kenn xamul lu mu doon kenn xamul lu géwal doon mais xoolal ma Alaaji Lay di gisee fi mu génn jëlal ma xoolal fi mu génn dafa tàng simplicité rek. xam nga ni kii ndaanaan la kullu fadrin ndaanaan yi boo koy wër jàppal Alaaji Lay di gisee mu baax mi tambour major bu mag bi ba géwal Mbàkke lu mu tëggul baaxul bu la yóbboo Faas nga ni kii Faas la juddoo waaye dégg nga ma bu la yóbboo Faas nga ni Faas rek la juddoo waaye bu la yóbboo Diofior da nga naan kii o fekk la séeréer ma sim naa nun barke yonent bi kenn du moom waaye doomu ndeyam daa ñëw egg si toog jël bis bi jagleel ko Alaaji Maxi Ndiaye borom Zik FM journaliste bu mag bi nga xam ni lamb ju mu analyser lu baaxul dañ koy jox micro bi mu wax ñu solos bis bi lan la woon Max. waaw sama gars yi maa leen nuyu di leen di ziare waa Mbacke yëpp di ziare parrain bi di ziare marraine bi parce que wax dëgg yàlla démb la ñuy xool dafa metti woon démb ñu nekk ay xale di bërentu di tëggantu làmb Lay di gisee booba xew na lool ñëpp soxla ko ngeen kii di soxla ko te buñ mësaan a ñëw ne ko mbapat lañ bëgg mu ne booy samay booy ngeen dama leen di tëggal wallaahi dama ko fàtte mukk mës nañ koo tëggaloo pare di ko wër-wërloo mu war ñu ba gis ñu ne ñu samay booy ngeen yàlla moo ma boole ak ñoom boobu ba léegi dara ñaawut barke Serigne Touba Marème Fall bëgg Serigne Saliou tamit mi ngi ne leen ànd ak ay xaritam ànd ak ay mbokam liggéey rek la xam moom musul ne bu ma doon góor waaw mais ñu ngi koy ñaanal yokkute ak lépp di waajal nag bis bu mag ndax Lay di gisee mii génn góor a gudd na waaye loo si laal borom yëg ko dafa am bés te lim ñu lebal ñun fayagun ko ba léegi ay waay waa Mbacke génn leen ñu jàppale sunu Lay di gisee mii mooy sunu Wally Seck mooy sunu Youssou Ndour mooy sunu Abdou Djidé Seck kii moom la ñuy sagoo barke sëñ Fall Mbacke loolu dañ koy dund di ko denc suñu xol sax waruñu koo wax sax mais ñu ngi koy ñaanal réussir total lépp lu mu mën ren mu mën ko déwén incha allah waaw match bi jeex na duma naa gars yi waaw. waaw xam naa dañuy ñëw ci nga xam ni ki nga xam ni moo waral mbaboor mi soxna si toog moo waral mbaboor mi liñ naan bu ñu nee woo rek yëfee daal di tas waaye taalibe Serigne Saliou bi ki doyloo Serigne Cheikh Saliou waaye ki bëgg sëñ Moustapha Saliou mi teel a réer ki nga xam ni xel comme jaral na ko lu nekk bu Serigne Saliou wootee
lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi nee na man dama bëgg Serigne Saliou ak njabootam ki may Marème Fall bu vet bu doon ku naan caagare muuma kon Mbacke kenn dootu wax non Bébé Daaru mama Bébé Daaru boo xoolee mbër bu dof la kon soxna Marème Fall mi nga xam ni bis bi moom lañ ko jagleel la dara jaale ko xam naa ni moom la ñuy jox kàddu gi rek mu wax ñu yëg-yëg bi lan la. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp dañ ko seen wàcci waay di leen wax ne mu dëgg yàlla lu ñu naan yëg-yëg a koy fay Marème Fall ñii ni nga koo yëg macha allah di jël bis bu mel ni tuddee ko mu ciy kontaan bu baax a baax a baax loolu tax nag ma def ànd ak moom sama doomu lay la macha allah di leen sant yàlla di leen sant daal yàlla di ko liggéeyante bi di leen sant yéen bu baax di leen gërëm gis rek du ngeen ñu yëg macha allah di kontaan bu baax merci. ba xam nga ni yow doo nga dëkkoo fi yow doo nga gënoo fee baax ñu sepp la ni Marème moom lañ jagle bis bii doomu Mbacke ak Maxi Ndiaye nekk kenn ci yow ñu ni bis bi duñ ko jox kenn ku dul Marème. xanaa kontaan ci rek dëgg yàlla kontaan bi li di gëm li nga sant daal parce que am nga bañ nga ko tuddee waaye da ngeen taamu ko ci moom dëgg yàlla am ñeneen ciy gëm li nga sant daal di kontaan ko sar daal bu baax. Marème mbaa xeeboo li nga sañ si. taalibe Serigne Saliou bu mag bi. def nga boroo de. dama koy far rek. dama koy far rek. mooy jaay caagari bu naqari mbaa bu forox de. déedéet du ko def. bu doon ku naan caagari ba muuma Mbacke bari muuma. wallaay dëgg la dinaa ñëw bëfet ba ñu jàkkaarloo. kon mbokk yi ki lañ tuddoon bis bi tey bis bi nii la jeexee tey bis bi jëlal ma ñi alaaji doom Mbacke ñoo ngi nii waaye nag bari na ci mbëri dof Bébé Daaru moom daa dof Bébé Daaru moom daa dof alaaji diiru Baay Faal ngoog alaaji diiru Baay Faal ngoog alaaji diiru Baay Faal ngoog mooy capitaine bi ay Maxi jox ma ndox mi ma naan kookoy Sobe Galas